kooru gay moolum géej o Haaj Ibrahim Gaye ñoo ngi ci fukki fan ak ñett ci koor gi DG lu mu door tegaat ne seytaane ko sonal wit démb daa mel ne dars la doon jël waaye bëggul yomb tax mun na mën a fental boppam tawat o DG tax na tey jile daal dinay woorati fas xéeneeti matal kooram gi ngir bokk ci ñu ñuy jéggal ëllëg ne ñoo ngi ci fukki fan ak faar bàkkaar yi o DG fii la doon xaar ngir matal lépp tax na tey boole bu ci wax caaxaan la takkut xarit DG biiram la takk concentré wul mat di jaamu yàlla rek ngir ñu wàññil ko benn loolu lii lay xaru o Gaye moolum géej naka mu nekk ca waar wa di liggéey léeg-léeg mu toog biroom waa fans club bi seetsi ko comme nu ñu ko daa defee indil ko tàndarma ñoom Chérif Diallo Jargatal Jeynaba Jaw Mama Awa Ndaw Joola Baay ñi nekk délégation bu xumb jóge ci fans club bi ay tàndarma ak ay suukar ñëw rek ngir safantek DG o Haaj Ibrahim Gaye daa fëgg rek yem ca ñoom gaañaa ngi jàmmalante DG xel ma tukki ne ay gëtam mu ngi ko wékk ca tàndarma ju tooy ja tàndarma Medine la o Haaj Ibrahim noppi saañu na gémmiñ ga di tàqamti ko Chérif Diallo ala Ibrahima déglu woo ñu de DG a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim yéen ku leen yónni ci man xanaa sama koor ngeen bëgg yàq Chérif comme dab rek chaque année ñu def délégation ñëw seet si la ne yéen lañu am o Haaj Ibrahim ñaan gañu ko joxoon moo ngi koy wax ci suuf a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim ngir rek tàndarma gile génn ci xelam seytaane daw na ko xelam wa sellati na DG gisatutu fan sa club ba la dàq Chérif dañ leen la yónni ci man ngir ngay yàq sama koor léegi waa dem leen bu ko allez dégage o Chérif jaaxle na ana lu waral melokaan gile Haaj Ibrahim daawul mel nii ci ñoom Chérif nar wax Jargatal mel na lu comprendre seen waa jile Chérif kaay nañ dem xam naa DG peut-être am na lu ko arrivé mais nañ dem Chérif bëgg a insister Jeynaba Jaw tee ci loxo ba naka ñuy génn rek Sophie Dior laaj leen lu xew ñu nettali ko kaa bi Sophie comme xam na waayam ji mu récupéré tàndarma yi ba noppi dalal fans club bi xam leen ne leen ne seen waa ji du gën ci yéen nag bu leen mer yéen rek la bëgg waaye bu ko koor gi jàppee day tàqali ko sagoom mais t'inquiète léegi tey mu génnaat ci bàyyi leen ko fii dina leen woo gaañi seen naqar woyof seen xolit daal di fiix ñuy temp ndànk dellu ci seen siège o DG fa ñu ko bàyyi mu daal di for bët nelaw ba 17h Haaj Ibrahim ne bërxët 17h ba man xaw naa biddanti de waaye di ci des bëriwul alhamdulilah o Haaj Ibrahim sonn na loof na teewut soox na wàcc ci suuf Sophie Dior di ko expliquer DG femm ko ne bëggut wax ak kenn jëndal boppam yu baax dugg tëju ne xel walay dugg ngir kooru tayam gi mat 18h05 DG dégg allahu akbar DG gëmeewu ko tàmbali di jubile allahu akbar compté naa ci sama compteur o DG di coxam-coxami ndekke jàkk jañ dendal la allo test DG talle ko ñaret